يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. jërëjëf jërëjëf waaw lii moom sant nañ bu baax bi nga xamee ne li nu war te du ñu wàcc sëñ Tuubaa fàggu na loo xam ne mën na koo wutu. Mbàkke kàddu yi cant gi rek lay doon, dina ci am nag luñ ci biral ay kàddu yoo xam ne dina dimbali koo xam ne xamutoon mu gën a xam ne cant gi ci la ñu war a def su teg suñu bakkan suñu yitte jëpp jëmale ko ci cant gi te mu doon jëf. dañoo nekk ci jamono joo xam ne Mbàkke màndarga yi boroom xam-xam yi waxoon ci mujjug jamono ay ak yàqute yi ci ne lu ci bari teg nañ ci sunu bët. seytaane itam sunu borom jey ko dooleel ko mu jógal lislaam génn pexeem yépp ngànnaay mi yépp jëme ko ci rek xeex lislaam ba yaakaar ne dina ci am ndam, waaye fekk na sunu borom la mu waxoon dara du ko soppi. inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min al-ghaawin. muy tawféex ju rëy la mu dëgaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci mujjug dundam ngir dalal xelam ci moo koy taxawul diine. inna sa nurdika fi ummatika wala nasuuka. ku dem ci saxi muslim di nga ko ca fekk muy lu wér. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sa wayjur wu tedd bi itam ci woote màggal ama tashin mu dëppoog 1980 ba muy woote màggal gi dafa fàttali xadis boo xamante ne tuubaa liman balagal mi'ata rabiata baadal alf wax saddaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. li lépp du lu wér loo xamante ne li muy wane rek da doon tegtale ku tedd kii ku baax kii muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, muy ki nga xam ne mooy asna xadim, mooy ki nga xam ne def na ci toolu lislaam loo xam ne kenn mësu koo def. xidmata sidxin maa laha min saaniya. yanu natt yu diis diir bu yàgg muy lu mu jaayante woon digganteem ak sangam ba muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. lépp mu def ko na mu gën a matee, def ko na mu gën a sellee. looloo waral sunu borom teg ci loxoom ndimbal lu matale war a jëm ci lislaam jëpp. liggéeyam boobu itam dafa mel ni nga ko daan faral di waxee Cheikh Mamadou Muntaxa di ko wax dongo yi ngir ñu jàpp ko, di ko baamu rek ngir ñu jàpp ko téye ko xam ne foofu la. mooy lu mat a faggu na ko moom sëñ Tuubaa te juboo na ceeg boromam. lu mat a ñaan na ko te boromam nangul na ko. kon looloo tax mbirum sëñ Tuubaa saa su ne day gën a jëm kanam. yow nag Cheikh Mamadou Muntaxa nattablewuñ ne sëriñ Tuubaa ci boppam moo la tànn di la liggéeyloo. bàyyi woo fi sa bopp de, sëriñ bi la te doy nga ko ci lépp. dëgg la tase nga ak jamono ju jafe joo xam ne ñu baax ñi li ëpp ci ñoom jàppoon nañ ne pexe amatul, waaye nag yow sëriñ bi nga bàyyee sa lépp moo la garanti. say ngànnaay it weesuwul doyloo sëriñ Tuubaa ak wéttali ko alxuraan ak xaside yi, sax ci lu baax di ko digle di tere lu bon. moo waral sa ndam yu rëy yii Mbàkke kenn mënu ci dara. ñoo di woo jañoo waaye lu war a am rek sëñ Tuubaa dina la ko defal. jërëjëf Cheikh Mamadou Muntaxa. nun ndongo yi de sant nañ la waaye ñeme nañu fi ñu jëm ndax yaa jiite xare bi te am nga xisnal xasin. dañ laa aar garanti la dara du yàqu. nun ndongo yi nag nañ jóg ne la dann ni gaa yu baax yi dane ànde woon ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni gaa yu baax yi tamit mag ñi ànde woon ak sëñ Tuubaa. bu nu àdduna jay, bu ñu àdduna wor. kon lii rek ñun Hizbut Tarqiyyah nga tuddee ñu ay soldaar ñu war a wan gannaaw àdduna jublu sëñ Tuubaa te muy dëgg ci noonu. kon liggéey bi des na. Mbàkke cant gi am na loo xam ne dinañ ko wax ngir ni ki xamutoon gën a xam. ndax da nga ñëw fàggul kaaraange loo xam ne ñëpp war nañ koo fàttaliku waat tey. réew mi dal gi mu am sa jëmm jee tax.
ndax xasida Matlabul Fawzeyni muy mag ñi daan ko tuddee làkku Tuubaa yaa delloo si lu tax taalibe bu ne bu xamee boppam bu xëyee dina ko jàng. barab bii de muy jàkk ji fukki weer ak juróom-ñett ci ginnaaw yaa ma joxoon ndigal ma ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah ñu fexe saxal fi suba su jot buñ jullee suba ba noppi kuréelu xasida bi jàng Matlabul Fawzeyni fukki weer ak juróom-ñett la ba bisub tey musut a jénn musuñu koo jëlal waaw mi ngi mel ni ajjumay Tuubaa ji nga waxoon ba bisub tey ña war a jàng fële ci sa kër gu tedd gële ca Daaru Minam xëy nañ jàngi fa nun lu ñu xas song rek di ay soldaar dañuy fexe boobu sax te loolu yaa ñu ci dimbali bokk na ci say ndam Mbàkke ñu war koo tudd xoolal ni nga yëkkatee xam-xam ba àdduna sim xam ne tey jii xam-xam yëkkati ko waat na ci darajey Cheikh Mamadou Muntaxa loolu pàgguteefu Sëñ Tuubaa la woon def na ci lu ne ngir dëkk bu tedd bii daal di mel ni lu delloo si daarul hijra yu jëkk ja nit ñi di bàyyi koo fu ne di ñëw ngir jàng diine loolu tàmbali na te day jëm kanam jërëjëf Cheikh Mamadou Muntaxa yow taxawu nga daare alxuraan yi taxawu boo xam ne duñ ko fàtte mukk yaa ngi dëkk ci teral boroom xam-xam yi jëmmal xam-xam itam jëmmal nga li Sëñ Tuubaa nisaroon ba bind ko bil Mustafa li banaan qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu yaa ko jëfe sa wajur yu tedd yi sa mag yu tedd yi ñépp a ko bëggoon waaye sa cër la te ñoom ñu yéene la ko lool ndax nangul goo leen nanguloon ak jox goo leen jox sa bopp ba mu jeex tàkk ñu baax ñépp la yéene li nga am te day yokk tey jii sawarloo nga ndaw ñi ci wuti xam-xam yaa ngi ciy soññe yaa ngi koy yombal ñépp ci anam gu ne yàlla na la Sëñ Tuubaa fayal amiin Mbàkke ñi nga bokkal diine lislaam itam dinaa leen waxal ndax cant gi yemul ci biir réew mi koo bokkal diine lislaam rek sant na la gërëm na la ndax ni ngay jokkee bokkuk lislaam gi te taloo dara de sa digg ak Sëñ Tuubaa kenn ku ne war na laa jaaxal nan ngay talee leneen sa lépp Sëñ Tuubaa la waaye moom sëriñ bi moo lay taxawul boppam ba lépp lu war a am mi ngi am fu lislaam am taalub lislaam am yaa ngi jokk bokkuk lislaam gi di ko defee noo xam ne ñooñee nu ñu bëggee woon Sëñ Tuubaa rek dolliku na ndax sa jëmm ji waaye yamul fii fu lislaam ne ci bitim réewum lislaam bu am jafe-jafe sa jëf dem na fa ñëpp yëg nañ ne la xewoon Turquie na nga ca taxawee la xewoon Maroc na nga ca taxawee bu yàggul Palestine sa jëf dem na fa ba ñëpp di gis ci média yi ñoo xam ne waa Palestine lañu di jottali ay cant di tudd saw tur ngir xam ne say teraanga sa ndimbal dalee na fekk fa ñu ne waaye loolu sax mooy liñ ci xam ñoom waaye sag ñaan moo woyofal lépp Mbàkke bisub tey bii Mbàkke bis bu rëy la ci noonu ndax jumaa ji nga xam ne yaa ngi koy ubbi sa wayjur wu tedd bi moo ñu ko rëddaloon Cheikh Saalihu Mbàkke ci 1995 sunu jëwriñ ja sëñ Aatu tudd nga ko léegi def ci jàmbaar ju ne daj ci lu ne ngir rek liggéey bi ràññee ko mu jàkk joo xam ne boo xoolee melaw yi maanaam architecture bi di nga ci gis mu delloo si melaw jàkk yu bari yu siiw ci taarixul islaam moo xam da nga dem Makka wala Madinatul Munawwara wala Misra wala Kuufa wala Basura wala Istanbul ba ci Maroc gii ak tamit loo xam ne ci jumaay Tuubaa nga koy fekkaat wala loo xam ne ci jumaay Njaaréem ci diggante sooroor yi xubba yi keno yi wala mihrab bi ak bunt yi lépp rek di wane ne fu lu baax ne ci àdduna Sëriñ Tuubaa moo ko moom jumaa ji ci biir rek lu jege lu ëpp junniy nit mën nañoo julli ci biir lu bokkul ëtt yi nga xam ne mënees na cee yokk ñi doon liggéey bi nag Mbàkke tàmbali ko ci fondation bi ba bi liggéey bi àggee xeetu métier bu ñu soxlawoo rek yàlla dogal na am na ci daara ji
te ñi ci ëpp ay ndaw lañu yoo xam ne ci daara ji lañ leen tàggatee. sëñ Aatu yàlla nañu ko yàlla fayal suñ jëwriñ ju baax ja dafa daan wax ne lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci wàll gu mu mën a doon nañu daal di góorgóorlu ngir doon ci ay expert ndax xam-xam ak fu mu mën a am ci àdduna bu Sëriñ Tuubaa amee yitte rek war nañoo jaral ñu laxas dem uti ji ko indil ko Sëriñ Tuubaa te buñ ci nekkee dañuy dox tuuti rek mujj jekk ko ba nga xam ne dañ koy jàngal dong daara yi ndax alxuraan ku mu nekk ci sa dënn beneen xam-xam bu mu mën a doon bu am njëriñ jàngal la ko war naa yomb kon Mbàkke ñu ngi lay sant bisub tey bii coono bu sëñ Aatu sonnoon dëgg la ñoo ko àndoon ak moom waaye dafa doonoon jëwriñ joo xam ne ñun ñëpp moo ñu toqi ci lu baax ndax li mu ko jaraloon waaye bisub tey sa taxawaay sa teewaay bii sa yitte ju réy jii ñun de xam nañ ne doy na sëkk ak pay ci moom doy na sëkk ak pay bu mat sëkk ndax wóor nañu ne lu waay sonnoon xeeb nga ko ndax li nga ñu defal kon Mbàkke jàkka ji muy juma nga def ko jumaa tey jébbal nañ la ko lu ci am ci sa ndigal lay amee ñun duñ def duñu dindi duñu ñoddi duñu jeñ sa alal lañ dañ la fi nekkal rek waaye li nga bëgg mooy li fi am caabi yépp sax indi nañ ko noonu lañ ko jàppee Mbàkke li ci des nag Mbàkke mooy li nekk ci xolu murit yépp te yaa ko ci def ba kenn talatul dara mu jëm ci jumaa ju mag ji muy woote bu rëy bi nga xam ne woote nga ko ci jumaay sëñ Tuubaa ji ak li ko wër ngir ñu yeesalaat ko wéralaat ko taaralaat ko mboolem taalibey sëñ Tuubaa yi bi ñu déggee sa woote xam nañ ne wooteeb sëriñ Tuubaa la buntum ndimbal la kenn waru koo tàng xablu kenn waratul a tal dara lu dul nekk ci yitte jooju kon tey jii Hizbut Tarqiyyah dajale nañ addiya addiya waaye dañ koy tàmbalee ndax bëggul nañu lim bi weesu lii waaye dañ ne woon nañ tàmbali te gaawe ko ndax wa man farra ila ridaahu farra ilay kulla ma yardaahu la ca toppit wa man farra ila xayri ridaahu farra ilay kulla ma yaqaafu waliyaasu billah kon Mbàkke lii ñeenti téeméeri million la xeeb nañ ko loolu Mbàkke waaw ñu ngi la koy tàmbalee waaw ñu ngi koy tàmbalee ci liggéeyu jumaa ju mag ji waaye yu tegal na ñaari million waaw waaye nañu waajaat rek ñun waa Hizbut Tarqiyyah ñun suñ lépp sëñ Tuubaa ko moom xam nañ ko waaw Mbàkke nag am na lu ma ci bëgg a leeral loo xam ne jéggalu ci jataay bi mooy kuréelu xaside yi kuréelu xaside yi Mbàkke ba ñuy soññante ci suñu biir raaye bi dañ leen koo jox ñoom sëñ Ablaye Diop ak ñi ñu àndal ay ndaw ñoo ci ëpp nag ñu jox leen raaye bi ne leen yéen a yor soññe bi ndax dañoo bëgg ngeen xam ne sëñ Mayib Guèye ba muy jàngal nekk sëñ kër sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam mës na ko yónni sëñ Modou Moustapha mu yanu ak gaal waaye ba mu demee kon sëñ Modou Moustapha jàngaloo na ko Jazbul Xulóob kon dafa boole bi xidmatin aw bi hubbin aw haddiyaati kon mag ñi doon jàng nekkuñu ci xaside yi rek ngir way déedéet dañoo nekk ci xaside yi ngir xaside yi def ci ñoom lu tax ñu bokk ci ñu baax ji loolu nag ñoom ñii ñu ngi ci yoon woowu Mbàkke ñu ngi leen di sant ndax bi ñu yoree soññante bi ñoom ñii rek jëf nañ ci téeméeri million yoo xam ne ñoom jàngkat yi ñoo ko def te ay ndaw a ci ëpp loolu kon ñoo ngi tàggatu ci infaq fi sabilillah loolu nag Mbàkke li tax ma koy seere ndaw ñi dañoo jublu yoon wi kon Hizbut Tarqiyyah tamit ndaw ñi jublu nañ ko te bunt bi mooy kuréelu xaside yi waaye liggéey bu rëy da ci am ndax xaside yi li ci ne day buntub jihaad boo xamante ne buñ ko xamee dinañ fonk dinañ fonk jaamu yàlla dinañ fonk sunu taalibe te nañ góorgóorlu ba àdduna lu mu jël ci ñun dañuy xam ne da koo sàcc te dañ koo war a dab nangu ko sax ci Serigne Touba di ko liggéeyal lii dañ ko bëggoon seere ci waa kuréel bi seereel soxna yi itam ne ñoom jigéen ñi rek def nañ ci juróom fukki million
ñuy jigéen ñoo xam ne xam nañ ne jamono toll na foo xamante ne ku góorgóorluwul sa ngëm nga denc ko fi ñuy wax roog seen dinañ fexe ba ŋaang loola nga ŋaang ñu nangu ko ngëm dees koy sàmm dees koy aar mooy ne si feet képp koo xam ne da ngay ànd ak moom na doon rifqatun ixwaanun lahum himamun ma al wafaayi bi sidqin fil uxuwaat loolu it ñoom soxna yi xam nañ ko te kenn la ñu teg bët muy soxna Mariama Bousso Jaaratullaay moom rek la ñu teg bët ay jàmbaar lañu kon Mbàkke loolu ñu koy seere loolu daal moo doonoon kàddu yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a wax man nag waa Hizbut Tarqiyyah yëpp sant naa leen ndax ku baax kii moo ma jiital ci seen kanam waaye dee leen ko xool bu leen ma xool mukk ci àdduna matalewu ma dara waaye nag yàlla dimbalee na ma moom rek laa bëgg àdduna aw ma fi projet benn projet laa fi am xëyal sëñ Muntaxa gontal sëñ Muntaxa nekkal sëñ Muntaxa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon ñëpp teewlu rek nee na يقول عبد الله